jëwrin yi ma seqal liggéey bi yëpp Baye Serigne Diop Sodiba maa ngi ko ciy jiital ak njabootam gi yëpp sunu maam soxna Adama Fall mi moom it ñoo ngi ko ciy jiital bu baax fa maam Ram Fall taxawoon foofe rek la taxaw maam Fat Fall fa mu taxawoon foofee rek la taxaw mu ànd ak Serigne Jili ak mboolem njaboot gi yëpp nee na ñuy nuyu soxna si nga xam ni mooy soxna Baye Ibra Gueye Ndiaye te liggéey bi ko Baye Ibra bàyyi loon batale ko matale na ko mu ànd ko ay doomam yëpp di nuyu sëñ Jili moom soxna Ndey Jabaay taxawaayam ak pasteefam ak bëggam ci yoon wi ak bëggam ci sëriñ bi di nuyu sëñ Jilim soxna Ami Kolle mi ci taxawaayam ak pasteefam ak bëggam yoon wi ak bëggam sëriñ bi ak Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall di nuyu sëriñ maam Cheikh Fall moom soxna Kiné Ndiaye moom itam ñu seq liggéey bi sëriñ bi boole nu ko at yu bari ba ñuy def benn bool ci kër gi di ko ànd ak Baye Saliou Dioum di ko yóbbu Baye Saliou Diouf di ko yóbbu te Cheikh Modou Aminta Fall nee na booba sëriñ Modou Ablaye Fall mi ngi gàmmoo Njaareem mu yebal si ma fii ci at mu njëkk ma man ak sëñ Abdou Lahat ak sëriñ Jili Kiné sëñ Cheikh Fall Khadigey ak sëñ Adama Dieye booba moo yoroon oto ba yàlla dogal bi sëriñ bi joxe ndigal li sëriñ maam Cheikh a ngi fii mu ni ma na ngeen koy ànd sëñ Jili des Njaareem sëñ Laat des Touba ñu ñëw fii di ko tàmbalee ci benn bool di ko yóbbul sëñ Modou Aminta Fall ba tey jii fii liggéey bi àgg fépp te njaboot gi rek ñoo ko fa àggale nee na maa ngi sant njabootu sëñ Modou Ablaye gépp ne fu fi waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ndax sëriñ Modou Ablaye kat lii rek la bëggoon ci ñun lii rek la nu mas a digal mësta wàcce aw yoon sëñ Modou Ablaye kenn mësu koo jam l'islam mësu koo jam diine mësu koo jam ak mbokk mësu koo jam te lii may wax ci rajo laa koy waxe taxawu na ñi mu war a taxawu ñëpp bu dee rak dafa taxawu rak na bàyyi taxawoo doom nee na noonu la taxawoo rak bu dee mag ni surgay toppe mag kilifaam noonee la toppe mag ba ko sëriñ Ablaye Fall Ndar meññee da koo jox Cheikh Mamadou Moustapha Fall ci bisu tey bu tedd bii boole ko ak Baye Moustapha Aaw ak Baye Cheikh Ndour mu togg ay añ ay ndab ca këram gee ca Ndar Fall ne ndab lee na ngeen ma ko joxal sa Moustapha Fall ndabi añ yi boole ci Serigne Moustapha Fall mi nee leen doomam la taalibeem la jébbal naa ko àdduna ak àllaaxira nee na loolu ci bisub tey jii la amoon nee na boobee ba tey jii Cheikh Modou Abdoulaye mas la wàcc aw yoon nun ñi nga xam ni dañu fee bàyyit won nañu aw yoon it teg nañu ci aw yoon xamal nañu aw yoon it te yoon wii mu ñu teg duñu ko wàcc mukk
ba keroog nu koy fekk. adduna nag kenn saxu fi. koo fi gis rek. daa am kum fi wuutu. koo fi gis. dafay ñëw. am ku fi ñëwoon. mu ñëw ginnaawam. waaye nag. lii Pastef. nga fexe ba. sa kilifa. fa mu la joxañ. aw loola fa. mu leer ñëpp. bul ko moy mukk. ndax waxtu woo ko moyee rek. war nga ko. te yàlla bëggul kuy war. nee na loolu rek laa ci doon dolli ay kàddu. noo ngi sant Serigne Lamine Thiam mii. ndax liggéey bi. nga xam ni da koo taal ci fii ci kër sëñ maam Cheikh. ay mbana yu bari la. nee na loolu liggéeyu weer la de. te wàccaay wi yëpp. ci fukki fan ak juróom ci la ko def. tëj palaasam. tëj liggéeyam. ànd ak njabootam. ñëw Cees. ànd ak waa këram ak ñëpp kenn desul. ay dëkkandoom ak i jarbaatam. ak i sëtam. ñoom ñëpp ñu teewal liggéey bi. ba jébbal ko Cheikh Ibra. kon nag noo ngi leen di sant bu baax. nee na lépp luñ ci man ren bu déwénee yàlla nañ ko man lu ko ëpp. ndax keroog ba nu sëriñ bi di soññi liggéey bi. dafa wax ni. maa ngi moom ci biir néegam. ak sëriñ Lamine mi. mu ni su ngeen ko mënul ni ma ko bëggee. ma koy toggaloo njaareem gi. wala ma koy toggaloo waa Touba. di ko teg ci bulo. ñu ma ko yóbbul Thiès. ci sëriñ Cheikh jëm. ma ne ko faal ñaanal nu rek. sa njaboot a nekk Touba. nekk Thiès. nekk njaareem. boo nu ñaanalee. ñun ñi nga xam ne ñoom nga féetal liggéey bi ci Thiès. dananu ko def ni nga ko bëgg. mu daal nuy ñaanal. nee na kon liggéey bi liggéey bu yàgg la de. négunu ba sëriñ bi dem. sëñ Modou Ablaye nu koy sos ci ginnaawam. sëriñ bi moo nu ko santoon ci ak lëg niil benam. nee na man mii mosuma gàmmoo njaareem. ginnaaw Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall rek. waaye liggéey bi moom la ñu daan taxawuloo. nu koy taxaw nun njaboot gi yëpp. sëriñ Cheikhouna Fall moom it. andi na fi ndox moom it. mu baree bari. ba nu jébal ko sëñ Amdi Moodu Mbenn Fall. Baye Saliou Fall miit. moom it jóge na ba Ndakaaru. joxe teraanga yu baree bari. ànd koog sëñ maam Cheikh. ànd koog nun. nee na kon lii rek la sëriñ Modou Abdoulaye Fall bëggoon si nun. nee na kon nuy sant ñëpp. di sant njabootu Baye Cheikh Ndour gi nag. soxna Ndayawa. maam Ousmane. Baye Galaay. ak Serigne Omar. ak sëñ Mbay. ba ci Baye Souley. nee na ñu ngi koy sant bu baax. ndax ñoom ñëpp. gis nañu seen taxawaay. nee na ñu ngi sant bu baax a baax. nee na soxna Ndayawa ma nga Italie waaye xel mi yëpp mi ngi fi. maam Ousmane barki démb la dellu waaye xel maa ngi fi. sëñ bi nee na kon daal. nee na liggéey baa ngi nii rek. ñoo ngi sant ñëpp. góor ak jigéen. Baye Cheikh Thiam ñu ngi lay sant bu baax. bàyyiwuñu kenn. lu waay bëgg na ko ci fas ndax sëñ bi xolam sedd na. sëriñ bi nee na ñoo ngi ñaan. ci barkeb sëñ Modou Ablaye. ak barkeb sëñ Ablaye Fall Ndar. ñu teewaat nun ñëpp fii déwén. tayit ñuy ñaan suñ koy teewe déwén. lépp lu nu man ren. bu déwénee nan man fukkam jërëjëf Fall. lu waay bëgg na ko ci fas tan mu ànd ak wér. Fall Ndiaga nga yàgg fi loolu te ànd ak wér sagub jullit yëpp nga. lu sëriñ bi defoon yokku nga ko waaye ndam baa jëna rek amiin yaa rabbal alamin jërëjëf Fall ku moom appareil bi. Baye Serigne Diop Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. nee na mbooloo mi ñu ràññee ko.
nee na Baye Serigne mi ku am ngërëm la. ku am ngërëmul Serigne Modou Ablaye Fall Ndar la. nee na li gën a jafeeti nag. mboolem jabootu Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar muy góor muy jigéen. nee na ñëpp sant nañ ko. nee na ñëpp gërëm nañ ko. ndax gërëm ca Ndakaaru. mooy wàccuwaayu kër gi. nee na gan gu Serigne Modou Ablaye Fall am. mu jëm Ndakaaru. moo xam daa jóge Jolof. wala fu mu mën a jóge ci Sénégal. danaan ko boole naa la ak Baye Serigne Diop. bu fa doon def ñaar fukki at it. gan gi du ko xam ci kanamu Baye Serigne. du ko xam ci kanamu njabootam. nee na mbooloo mi loolu ngeen xàmmee ko bu baax a baax. nee na li muy jeex ci yoon wi lépp. dana dajeeg ñun gàmm gi fii. nee na loolu maa ngi leen koy xàmmeel ngeen xàmmee ko. jërëjëf sëñ Cheikh da nga bëgg a dimbali rek Fall Jaga. waaye Baye Ndiambe Diop Baye Daama ñii ngay seere ku mel ni jiili Baye Diop nee na loolu sëñ Modou Ablaye Fall la ko waaye sëñ Saliou ko wax. dafa ne Ahmadou Diouf bu Abdou Fall labraaru ñoo gëm te Ahmadou ko waaw. daal na Baye Ndiambe Diop Baye Daama ñii ngay seere ku mel ni jiili Baye Diop dëkk gis naa rakam di baax ja taala ngoone fu mu jëm la jëm jiiram waale. jërëjëf sëñ Saliou Ndiaye kon bu ko defee ñu gën a teewlu bu baax rek sëriñ bi at mu jot nii la koy defee ci képp ku fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall daaw nii la ko defee ñu àndandoo ci kanamu sang bu tedd ba ku ne xam ne ni ñibbi na àjjana mu defaat na mu defoon yokkaat mbale yi ndax tey jii dégg ngeen li mu wax fukki mbana la ak juróom-ñaar mu jébbal ko sëriñ bi sëriñ bi joxaat na ko ndigal ci mboolem barab yi nga xam ne moom la daan taxaw mu continuer di ko taxaw lu mel ni lambinaas lu mel ni bisub maam Seynabou Ndiaye lu mel ni liggéey yi nga xamante ni mi ngi koy liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall kon loolu sëriñ bee ko ci joxaat ndigal ni ko loo ci nekk rek ànd nañ koog yow te jox nañ la ci ndigal ku ne xam na ni ren jii bisub sëriñ Fallou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaay bu rafet bi nga xamante moom la ci sëriñ Cheikh Bintou Fall def kuy seetaan YouTube bi wala ngay seetaan internet bi gis nga ko taxawaay bu rafet ba mu àggee itam siggil na fa maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñooy ñaan Fall loolu yàlla na yàgg ci barkeb sëñ Touba sa rakk yu baax yi nag lépp loo nekk fas yéene nañ koo ànd ak yow Fall Ndiaga yaay seenub sak yaay seenub tiitar yow rek la di bàkkoo fuñ man di dem xoolul leneen bëggul leneen sa jëmm ji rek la ñu bëgg ci koor gi dañoo ànd ak yow ñëw fii ci barab bu sell bi keroog ci mag bii nga toog nga ànd ak sa rakk ju baax bii nga xamante ne nii taaral kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye taaral kër sëñ Modou Ablaye rek ci la nekk fu mu nekk wane wut kenn sa baay bu sell bu tedd ba rek lay wane muy sëriñ ji nga xam ni garab yi bu defoon yeneen garab it du tee ñu ne def liggéeyal na maam Cheikh Ibrahima Fall waaye garab yi nga xamante mooy original yi gën ci garab yi yooyu la wut defal ko fii sëriñ te sëriñ bi jox ko ci ndigal te tey jii itam sëriñ bi daasaat na ko wax ne ndigal loolu da koy gën a feddali ci sa jëmm ju tedd jërëjëf sëñ Jili te loo ciy def rek ndamul sëñ Cheikh bi ñu lañ da ci bëgg sëñ maam Cheikh jërëjëf ku ñëw ci njabootu sëñ Modou Ablaye ci kër gi yaa koy dalal dalal woo gën a rafet ku amul kilifa nag ku amul kilifa da ngay yomb ba max na ko sëñ Bay Jaxate waxoon am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba max waaye yow kat def nga sa kilifa muy jëmm ju sell ji di sëriñ Cheikh Bintou Fall kon ñu teewlu kàdduy sëriñ bi mbooloo mi sëriñ Cheikh